ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. kon ba tey ñu ngi ci vidéo yi ñu doon def ngir di laayante biir ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy góorgóorlu ci alquran karim tam ñor leen rawatina ci jàngiin wu jaar yoon. dégg nga ñaari jàngiin yu bokkul ngir ni Warsh ak Hafs laa jàng. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت Warsh mooy jànge noonu كشجرة خبيثة اجتثت خبيثة ni Hafs mooy jàng loolu dégg nga ما لها من قرار la Hafs di jàng ما لها من قرار Warsh loolu la jàng يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. damay jamu boole ñaari li ma jàng lépp ñoom ñaar ñoo ko bokk ba mu des wa fil aaxira kon bala maa delluwaat damay wax wa fil aaxira ndax loolu rek lañu wute woon te bi ma jàng mooy Warsh wa fil aaxira te dama koo xasru. li tax ma xasru ko mooy wa fil aaxira te am na ñetti façon moom Warsh te dinaa indi ñett yi léegi nag bala maa dem di indi yeneen ñaari façon Warsh yi des comme que Hafs len dong la fi des muy baatu aaxira nag ko jox benn yoon mu génn ci mooy ma tax ma ne wa fil aaxira Hafs daal di noppi ma dem ci Warsh yuthabbitu llahu alladina amanu bu njëkk bi dama noon amanu te Hafs amanu lay jàng bil qawli thabiti fi xayaati dunia ma fatxa ko waxuma dunia Warsh te fekk Hafs tamit loolu lay wax kon ñoo bokk mooy li ma leen woon ñoo bokk lépp dégg nga wa fil aaxira moo leen tàqale woon moo tax ma ne wa fil aaxira te Warsh dégg nga wa fil aaxira tarqiq raa bi dégg nga daal di gàttal laa bi ngir lan daani woon yuthabbitu llahu alladina amanu da koo gàttaloon. léegi nag bu ma ñëwee daal di koy digg doomul tawassut yuthabbitu llahu alladina amanu arbaa xaraka yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya. bu njëkk bi dama ne woon amanu moo tax ëmma woon droit wax duniya rek laa mënoon wax bii nag dama ne amanu tawassut ëmma sañ-sañ wax duniya rek yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi laaxira. gis nga amanu ni nga ko tawassutee noonu ngay jëlee laaxira ma badal ñaar yëpp dégg nga mu des benn muy tuul isbaa آمنوا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا بلا نيخي في الحياة الدنيا بلا نيخي في الحياة الدنيا وفي الآخرة donc koy guddal comme nangu la amanu mooy isbaa moo lay permettre zawaatil yaa nga fatxa ko bu la neexee muy duniya bu la neexee nga taqalil ko muy duniya. kon tey loolu lañ andi woon ci diggante ñaari riwaaya yi Warsh ak Hafs waaye ñetti aw jox yi nga xamante ne Warsh da koy jàng surtout yuthabbitu llahu alladina xaal ma boolewaat ñaari ay yëpp ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء li tax ma yasha ma baamu ko num tuddati mad muttasil Hafs 6 xaraka da maa ngi jum 4 xaraka ñeenti xaraka la koy xëcc waaye Warsh da koy xëcc 6 xaraka moo tax ma ni ma yasha bu njëkk bi 6 xaraka la ngir Warsh ñaareel bi 4 xaraka la ngir Hafs kon foofu la ñuy taxawani wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh